dal leen a jàmm mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy siifur ci xibaar Thiamas di animateur bu leen ràññee ginnaaw bi nga xamante ne bi def nañ ko en garde à vue démb ci alxames bi mbir mu doy waar mi nga xamante ni bi nag moo ko dikkal muy wàllum jaayam suuf ci anam bi nga xamante ni bii nii anam bu tegginiwul la maanaam jaarut ci yoon di jaay suuf sa waaye mu ànd kook ay yeneen i nit kenn ci ñoom nag bokk na ci jege ñaale ki nga xamante ni bii mooy maire bu Malika waaye it police bu Malika mooy ki nga xam ne moom moo leen teg loxo ngir leeral mbir moomu lépp fan lañ ko teg ak kan moo leen jox autorisation pour ñu jaay li nga xamante ne bii mooy wàllum suuf sale kooke di Thiamas nag moom moo gën a ràññeeku ci jàpp googe nga xamante ne bii jàpp nañ leen ko depuis démb retour de parquet nag la am moom ki nga xamee ne mooy Thiamas lépp loo xamante ne bii nag jot na ci xewaat di ngeen ko xam incha allah fii ci seen bu mag bi.